asalaamaaleykum mbokk yi ngelaw li ñu leen yëgaloon néga ni si démb tàmbali na nag ci alxamesub tey gi tàmbali na nag biir géej waaye dana wàlliyaan ñëw ci côté Sénégal bi yëpp di ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru Mbuur Île Sine Saloum ba ci Casamance loolee nag dana tàmbali ci côté Sénégal bi ëllëg àjjuma fukki fan ak juróom-ñett ci weeru décembre bu 11h ci guddi jotee dana fa desandi nag ba ci gaaw bi fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre bu midi jotee ñu ngi leen di ñaan nag ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay li des ci wàllu xibaaru météo yi nag jàllale ko nag ci biir dëkk bi tàngaay bi ñuy nemmeeku ci bëccëg bi moo fiy desandi ba léegi température yi dana xaw a kawe di jëmee ci diggu dëkk bi jëm ci booru penku bi waaye nag bu demee ba guddi jàpp bërset bi daanaka seddaay bi nga xam ne ñi ngi koy nemmeeku boobu ba léegi moo fiy desandi rawatina ci diggu dëkk bi ak jëm ci booru bëj Saalum bi jàllee ci image bi nag ci leeralu xibaar yi dañ gis que ne niir yi dana wéy di jógee ci biir géej wàllu yaan nag dugg ci biir Sénégal ba tax na yenn gox yi asamaan si dana fa ami niir lool waaye ci yeneen i gox nag daanaka asamaan si dina leer foofu te jant bi moo fee gën a fës bu jàllee ci yooyu xibaar tàmbalee ko ci guddik tey gi gis nañ que ni ngelaw li nga xam ne moom moo daan jógee bëj gànnaar dana wëy di jógee booru Mauritanie nag wàcc ci biir Sénégal te seddaay bi dana fi desandi ndax ngelaw loolee ñi ngi xaarandi fukki degré ak juróom benn ci booru Kaffrine fukki degré ak juróom ñaar ci booru Linguère jàpp Kolda li des ci dëkk bi nag température yi dana dalee ci fukki degré ak juróom ñett jëm ba ñaar fukki degré ak benn fudul nag fi nga xam ne moom mooy booru Tambacounda ñi ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar lu ci mel ni tamit booru Ndakaaru ni ñu ko seetloo ci fan yëpp foofu tam ni ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar ci tënk rek nga seddaay bi dina wéy di des ci dëkk bi rawatina ci gox yi nga xam ne moom moo jëm ci diggu dëkk bi jëm ci booru bëj Saalum bi bu njàllee ba ëllëg ci xibaaru météo yi ba léegi ëllëg ci àjjuma bi gis nañ que ni asamaan si dana tàmbalee leer ci bëj gànnaar gi diggante Ndar jëm ba booru Podor bu njàllee nag lu ñuy gën a dem ci bëj Saalum bi foofu la asamaan si di gën a ami niir rawatina ci daanaka Ziguinchor jàpp ba Kédougou température yi nag dana wéy di kawe ci gox yu bëri ci réew mi rawatina nag ci booru penku bi jëm ci daanaka diggu dëkk bi penku bi ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñett ci booru Kédougou ba ci fi nga xam ne moom mooy booru Matam fanweeri degré ak juróom-ñaar ci booru Bakel jàpp Tambacounda bu njàllee nag ba ci diggu dëkk bi pic bi ñu ngi koy amee ci Kaffrine mooy am température bi gën a mag ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ci bëj Saalum bi température yi dana faree ci fanweeri degré ak juróom jàpp fanweeri degré ak juróom benn ba ci yeneen gox ji dëgg dëkk bi tamit ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom jàpp fanweeri degré ak juróom benn bu njàllee nag ba ci côte bi rawatina ci daanaka grande côte bi ak petite côte bi foofu dinañ seetlu ni température bi dana wàññeeku comme fan yi yëpp Mbuur dina am fanweeri degré ak ñett lañ fay xaarandi fanweeri degré ak ñaar ci booru Thiès ba ñaar fukki degré ak juróom ñaar ci booru Ndakaaru ñaar fukki degré ak juróom ñett ci booru Ndakaaru moom mooy am température bi gën a dal bu ñu demee nag booba ci bëj gànnaar booru Ndar ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak benn mbokk yi nag lii moo doon xibaar yi ñu ngi leen di jox dig daje di leen fàttali ngelaw lu takku gi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi ëllëg ci àjjuma ji bu 11h ci guddi jotee dana wéy nag dina fi des ci côté Sénégal bi yëpp ba samedi fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre bu midi jotee ñu ngi leen di jox dig daje nag ba ëllëg ci yeneen i xibaar météo jërë ngeen jëf.